nekk ci li nga ne na nga gëm ni mooy sa wéru waay wuy ma indi naa sama oto ba aéroport nga jaay ma doole jaay ma alal alal nga ma jaay alal alal nga ma jaay doxal fii ba kër non non ci di ma def sa place loo gis yow man la yaa tax ma dagg sama voyage yaa tax ma dagg sama voyage yow la am jël yow sa place gatsa sa place loo gis man la yow xaalis yow man maa la jëlee Dakar andi la fii yow loo gis man la yow yow sa place loo gis man la yow dinaa la jaay doole ba ñëpp xam ne jaay naa doole fii nga jaay ma xaalis yow alal nga may jaay waaw dem leen lu leen neex yéen daal waaye lii kay mooy génne saal bi. yow bu ñu toog wala nga lekk yow booy loo lekk yow lu ma xew non lan la nga lekk la nga lekk kon kay ñu ko yëpp kër gi la ma ñëw sama bu ne ko sa kay xëy na kër gi moo xam ñu xam mais kon yëpp nga yow loo lekk wax ñu dëgg rek loo lekk yow xanaa ceebu kecax bi ma lekk sa gaal ak xanaa kër ñu seex mboroxe bi ma fa lekk ci doomu daal la waay ñoom waaw tuufe laa fa lekk tuufe kase yow moom sa gaal dama daal laa fa lekk dama daal doomu daal la waay defal foofu yëpp ordre de mel sànni nga trop man grenade laa doon defar oh waaw na ngeen def ça va si loo leen ah yéen a si jàmm yéen def waay ça va na ngeen def ana DG ba mu ci biir ay ponkal la gis de ba dina neex wala baax na yàlla baax salaamaaleykum champion yi waaye yéen a ngi si jàmm dégg naa leen de jaajëf waay sama gars yi dégg naa leen de DG laa soxla woon maa ngi tudd am ma rendez-vous moom mais dama jékki saa rek man la ma ko sama xel nekk ci moom ma ne xaaral ma ñëw seeti ko may leen ma lool fii de fii mooy conseil d'étude xam naa ne moo tax ma ñëw fi fii sama bërëb la fii daa am lu ma fi doon moo tax ma ñëw soit dama leen a ñaan si njëkk ak teraanga may leen ma dugg champion yi yéen ay champion ngeen may leen ma dugg waaye soit may leen ma dugg waaye da ngay forcer bu DG laa soxla woon gars man ay may leen ma dugg nànk rek nànk boo ñëwee da ngay teel nag ma may ma dugg may leen ko. déglu leen seen kilifa. may leen ko kookan la. la ngay wax yow oui ma. da ngay wax soo ay dijj dëgg rek a gën. man maa leen ëpp doole ñaar téeméeri junni maa leen bàyyi ci li ngeen nekkee rek. faale wu ma leen tous. may leen ko. mais nii laa mën a def comme te dugg naa kay. da ngeen a yéex a réagir nag. salaamaaleykum DG. waaw siyaar naa leen. noo def. maa ngi tuub de bëgguma di wane sama tàngaay yaram fii. mais dama ñëw ñu may jaay ay affaire yu rëy. sama soxlaa ma fi indi. yére bi yëpp dañoo taasa sama yére bi yëpp c'est pas normal mais maa ngi jégalu de. sama rigueur sama tàngaay waruma ko wane fii sa kanam. yow bi ngay ñëw fii est-ce que wax nga ma ko. waaw bu loolu jàllee DG. man de bàyyi benn soxla laa amoon ak benn problème. ban la waaw mooy dama bëgg tukki. te wóoluwuma ci kenn du consul étude moom rek laa ci wóolu parce que gis naa li ngeen di liggéey si dëkk bi gis naa ñi ngeen di jàppale ñuy voyager fan yëpp sama bopp bi tukki rek a ci nekk. société yi mel nii kenn du leen xam ci réew mi di jël gaal wala ngay xool si leneen looy dugg man moo tax nelawuma démb nelawuma sama bopp bi yëpp fii la instant bi dama bëgg a tukki nu ngeen ma mën a jàppale si nu mu gën a gaawee ak bëgg naa nga teg ma si code comme ni nga tegee yeneen gars yi si code. merci. waaw Michelin. waaw alhamdulilah bi nga ñëwee fii ci jàmm yow tamit booy ñëwati da ngay yëglu yow fii sa kër la te yow yaay ambassadeur consul étude ñu lay tee jàkkaarloo gis rek. xam naa ne nag kontaan naa lool
fi nekk nii duggu gaal dafa siw waaye waruñu ko xewal heureusement bi nga ñëwee consulté dinañ la assister toppatoo la ak képp ku mel ne yow ku bëgg a tukki profil boo mën a am nga chance pour nga am visa ngeen na nga ko teg ci yoon na nga préparer sa voyage am objectif de voyage bu leer pour nga mën a tukki comme niñ ko defee ak silaam yi topp donc foog naa ne yegg si nga ci jàmm xaw ma ndegam sa passeport da nga koy joxe léegi am déet ñu xool li ci war ak dëkk bi nga bëgg a tukki ñu commencé la procédure. kon Sylla moom ay bagages moom pare na. Sylla tey mën na ibbi woon la ko visa baa ngi noonu ci biir ibil deuxième page bi visa baa ngi noonu ibil bala nga ko doon seere nag man nga waroon njëkk a seere bala nga ko doon seere man nga waroon njëkk a seere léegi daal man naa def la tout demain matin su may ñëw dinaa yëglu li ma daloon nii bëgguma mu dalaat ma demain dinaa indi sama passeport ba seere ma si nu mu gën a gaawee parce que instant bii nii bëgg naa tukki te dama war a tukki anuma yow mi génn la man génn la guma nan laay ànd ak yow. tu es l'ambassadeur kenn dootu la tee